Ali ibn Abi Talib kooku jàmbar la joo xam ne kenn wanante la kum bay say bët nga bay yesam waaye ñi ci des Ammar Bilal Suhaybu ak Sumayatu waaw ñii di leen Abi Jahl wan ci àddina kenn mësu koo gisee ba moo waral gannaaw ga nag yonente sallallahu alayhi wa sallam digal leen nañ gàddaay dem ca réew yi Habasa de ba yonent it gàddaay dem Makka dem Medina nag xeet yi ñëw di jébbalu ba nga xam ne yonent mujj na jot doole joo xam ne su laaya wàccee dafay wax diw kaay jàngi laaya ji ci waa Makka ñu dégg ko diw takkal xare topp ci seen kaw rek suñ nangoo baax na suñ nangu daggal seen digg rek loolu lay xela mujje moo tax mu ne ba tawaala tañ toftaloo wàcceg laay toftaloo nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na isa ma talaa dem jàng na mu kitaaban laaya mina laay juttuke fa yàlla tala du topp ko katibatun xare xadraaw bu dee aji ne taxe ki ganaay de mujj na day nañ néewoon doole mujj na su jàngee laaya rek xare koy topp boo xam ne buñ nangoo baax na buñ nanguwul rek xam nañ la ca topp de allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima bilhaqi wal hadi ila siratika al-mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim sallallahu alayhi wa sallam yonent bu yàlla masa yónni daf lay jox kéemtaan goo xam ne dana dëppoo sa jamono ñépp ñu am xel danañ xam ne rek lii du jëfi mbindeef de su ko defee rek loola moo taxaw taxawaaya bi yàlla mu taxaw ne sama yonent bi wax na dëgg lépp lu mu wax maa ko wax yonent yàlla Muusa dafa dajewoon ak jamono njabar misra njabar rek lañ fonk moo tax yàlla jox ko xeet woo xam ne su ko ngëbee muy xeet su ko sànni mu nekk jaani ñàngoor su ko jàppaatee mu dellu nekk xeet loolu moo gisaat la goo xam ne dafa xaw a xeetoog njabar la nga xam ne moo xewoon ci jamonoy Muusa de yonent yàlla Isaa ba ko yàlla yónni daf ko yónni ci jamono joo xam ne ay mbas dafa bëri ak i feebar yoo xam ne kenn mësu koo gis ci àddina docteur rek lañ fonk ca jooju jamono yàlla daal di ko jox moom itam mu gisaat kéemtaan koo xam ne ku feebar su la raayee rek nga wét ku silmaxa su la raayee say bët dellu mel na meloon ku amee jàngoro ju réy ji su la raayee nga dellu mel na nga meloon ku dee sax bu ko neexee mu dekkal la ñu xam ne lii du mbidam doomu aadama mbidam yàlla la de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko ci yaaram ñoom fasaa ak balaaxa rek la ñuy tiitaroo wax ju héemu nga lakk ci arab lakk yoo xam ne ku ko dégg rek mu héem la loolu mooy seen tiitar moom it yàlla jox ko alquran mu lottal way jëkk ak way mujj kenn mës na gis ci àddina lu fasaaxaani alquran ak lu balaaxaani moom ak nose bi nga xam ne tey moom la alquran la mboo def yàlla wax na ne xulay ni tamaati lin su wal jinnu ala an yaatoo bi misli hada alquran laa yaatoona bi misli walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran bu nit ak jinne ñépp dajewoon bëgg a def lu mel ni kaamil bi koy dañ ca lott duñ ko mën def ñu nangu loolu mu ne faatu bi hasri suwarin misli muftarayaatin indi leen fukki saar sax waxawtuma kaamil bi fukki saar yi ñu lott ca de mu ne faatu bi suratin misli indi leen wenn saar rek loolu yi ñu lott nañ ca wenn saar wu day inaatee naakal kawsara nit ñi lott nañ ci def ko mu mel ne alxuraan rek te inaate naakal kawsara yetti aaya la kon yetti aaya yu nekk ci alxuraan kéemtaan la ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te alxuraan mat na juróom benn junne ak juróom ñaar fukki junne ak benn ci aaya kon alxuraan lamboona lu ëpp ñaari junne yi ci mujjisaat de ñetti aaya yu ne mujjisaat la te juróom benn junne la ak lu topp bon mat na ñaari junne kéemtaan alxuraan rek li gën a xéemu ci alxuraan nag mooy wàcc gi mu wàcc ci yonent gi nga xam ne moom lu muyu la yonent mës da jàng mën da bind turam Muhammad sax boo ko bindee jox ko mënu koo jàng mënu koo bind itam ba noppi téere bii wàcc ci moom lottal way jëkk ak way mujj de nga xam ne ku fasaak ku lott ñoo xem fi ci wetu alxuraan de kenn mënu cee def lu mel ne alxuraan de ba nga xamee ne téere boobu wàcc na ci moom
loolu rek waroon naa doy pour ñu gëm ko de ni ko yàlla bindee moom ci boppam jikko yi nga xam ne moom la ko yàlla jikkoole loolu rek doyoon na waaw pour ñu gëm ko de ñoo ko tuddal seen bopp Lamin ñoo waxal seen bopp ne mës da nar ba nga xamee ne yónni nañ ko sallallahu alayhi wa sallam te muy bind jëm ci buur yi ba leetaram di dem ci Hiraqla ki nga xam ne mooy Kaysar fa la fekk mbooloo ci Quraysh Abu Sufyaan nga ca ba leetaram yonent bi ñëwee ci Kaysar mu ne xoo leen ma ci dëkk bi képp ku fi dëkk Makka ñu xoo waa Makka yépp ñu daje ci këru nguur ga mu ne leen ku ko ci gën a jege Abi Sufyaan ne man fekk na booba ku bokk ci Bani Abdu Manaaf moom rek a fa teewle mu ne leen dama leen di laaj waajile ne mbooloo mi déglu leen ko kat moom laay laaj moom mi ko gën a jege su waxee dëgg na leen dëgg la su fenee ne leen ko fen na yaaram nag ñu wax ko fenkat rek moom la gën a bañ ci àddina Abu Sufyaan ne su taxutu nag loolu danaa fen yu bari waaye daal ragal naa ñu nettali ay fen jële ko ci man rek moo tax ma takk sama dëna rek wax dëgg de mu ne ko dama lay laaj waa ji nga xam ne moo feeñ ci yéen di woote ne ab yonent la moom laa leen di bëgg a laaj ndax xam na askan wu mbokk ci yéen mu ne waaw moom koy borom askan la mu ne waaw ndax ay maamam dañ doon buur mu ne mukk mas daa am maam ju da buur mu ne ndax kenn mas naa wax loolu ci yéen mu ne kenn mësu koo wax ci ñun ndax daana fen ñu ne mës da fen mësuñ koo xamal wet na fen de mu ne waaw ndax ñun ñaa ngi koy topp mu ne waaw néew ji doole yee koy toppam am ñu rëy lu ñi mu ne néew di joole yi ñoo koy topp mu ne waaw ndax da ngeen xareek moom ñu ne waaw na seen xare mel mu ne xay loola de bu tayee ñu gañe ko boo léegi mu gañe ñu waaye kenn mën da am woon la gannaaw kenn mën da damaraayam de mu ne waaw ndax dana xuruj mu ne mosuñoo xuruj ci la wéyoon de waaye ci diggante bii nag ñi ngi waxante boo xam ne xamuñ dana xuruj jëm déet mu ne foofu rek laa mën a bor xole si mbaat su ma ko coppatee tuuti mu ne ñi ngi toll ci xóolwante gu xees koo xam ne xamuñ nu mu cey def de mu ne waaw lu muy wax lu mu leen di digal daf ñoo digal ne nañ bàyyi buñ jaamooti doj yiñ doon suñ bàyyi doon jaamu nañ jaamu yàlla rek te nañuy wax dëgg te nañu fegu bàyyi njaaloo te nañuy matal wëllëre de te nañuy jokk ak bokk mu ne waaw ñi ko topp danañ ko topp ba mu yàgg ñu murtat ngir sikk dara ca diine je ñu ne ko musula am moom kay koo xas sopp kay bët bu set nga attan ko jote sa bopp ak sa ndey ak sa baay mu ne ko laaj naa la ndax waa ji borom askan la nga ne waaw yàlla ku muy yónni fay fekk nga am askan laaj naa la ndax ay baayam ay buur daf jene woon nga ne déedéet su fekkoon doomi buur la doomi buur a gën a bëgg nguur ma ne dafay wut ak pal rek nga ne doonut ak pal ku doonut ak pal xelam di nekk ci pal laaj naa la ndax ñu doxadi ñee koy topp am ñu rëy ñi nga ne ñu doxadi ñee koy topp loolooy xaada yàlla yonentu bu fi yàlla masa yónni way doxadi nit ñi ñoo koy topp way rëy ñi dañuy bañ de ba xalaku laaj naa la lu muy digle nga ne topp yàlla ak wax dëgg ak fegu laaj naa la ndax dana xuruj nga ne du xuruj laaj naa la ndax ñi koy topp danañ murtat ngir sikk diine nga ne déedéet su fekkee li nga may wax dëgg la waxuma Makka ga ngeen di xëccoog moom de waaye fii ma teg sama tànk yi dana ko moom de man day su ma xóoroon ne mën naa jot ci moom maay raxas tànkam ya te maay fopp dàllam ya de xamoon naa nag ne ab yonent dina ñëw waaye mu ne ci yéen lay bokk mu ne foofa coow jib cee néeg bañ génnee Abi Sufyaan ne bismillah ibnu abi kabsata mile ñuy weranteeg moom ca Makka Róom di ko ragal fii ci Róom man kii jaaxal na ma nag ne foofa la sama bakkan tàmbalee di mokk
benn ma yàlla jubal ma dugg ci diine lislaam de loolu mooy waaw li nga xam ne moom la leen yonent bi xoo sallallahu alayhi wa sallam alquran nag nose bi nga xam ne la ko yàlla nose doy na ca Utbata ibnu Rabiata ci kilifa Makka yi la bokk waa Makka dañ daje bés ne ko Utbata jógal waxal suñ digganteeg waa ji lee demal seeti ko yow dara mënu laa te lijjanti na nga dem su waa ji bëggee nguur ñu fal ko muy suñu buur su bëggee alal ñu dajale suñu alal yëpp jox ko ba mu gën a riis ci àddina su bëggee jigéen ñu dajale jigéen ñu rafet ñëpp jox ko su fekkee jinne ko jàpp ñu dajale xalal wutal ko docteur yi ko faj waaye na bàyyi lii muy wax Utbata ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko musuma gis mburtu soo xam ne gaafe na ni yow ci Makka ci sa giit tasaare nga suñ mbooloo mi noonu la nga ñu indi nga diina juñ xamut yaa gën sa baay Abdoulaye yonent noppi mu ne ko yaa gën Abdul Mutalib yonent noppi sallallahu alayhi wa sallam mu su fekkee sa baay ak sa maam ñoo la gën a ñoom waxu ñoon lii xërëm yi lañ doon jaamu su fekkee da ngaa xoote na yaa leen gën nag waxal yonent tontu ko de wax baagal yonent ne ko àggal nga mu ne ko waaw yonent ne bismillahir rahmanir rahim hamim kitabun fussilat ayatuhu jàng saaru tafsil ba àgg ci fa in arado fa qul andartukum sa'iqatan mithla sa'iqati aadin wa samuda muy karkar yi lox te gémmiñ ak yonent bi ne ko lent lu naa la bokk géñ bokk bul waxati de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mu ñib si waa Makka nga toogoon di ko nekk mu teggi leen dem ci néegam tëdd tëj néegam xam ñetti fan ñëw ci ñoom ñu ñëw seet si ko ne ko Utbata yow lu xew yow ñëwee ne la di la ne nga ñëw toggi ñu waxula ak ñun dara yow kat dangaa mel ni ku bëgg a jàng kat yow woykat ab woykat rek mën na laa jommal xam ne yaa fi dàq way mu ne leen way xam ngeen ne maa fi dàq way xeeti way yépp xam naa ko wax ji ma dégg du way de ñu ne ko daf laa jabar mu ne lii du jabar ñu ne ko waaje daf laa jabar rek mu ne du jabar du way du mbuxaaba du njinne wax leen leneen daldi mer nag ne leen ngeen di wax ne Muhammad ab jabar la mas ngeen koo gis muy mocc ka fas xam ngeen ne kii du jabar de ngeen ne Muhammad waykat la xam ngeen ne maa fi dàq way xam naa rajab xam naa asaj xam naa baaru yépp xam naa ko ci way waaye mosuma gis wax ju mel ni wax ji Muhammad di wax de wax ji suuf gi am nay ren te kaw gi am na taar te am na meññat wax ji day fay féete kaw ba faw waaye wax du ko féete kaw di ci àddina de moom Utbata noonu la te moo wax loolu Waliid ibn Mughirata wax na lu demee noonu gannaaw ga waaye ñoom ñëpp te réwut bëgg ak càng ak bëgg àddina rek fekk na leen ba tax nangu ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ba nga xamee nag ne yonent sallallahu alayhi wa sallam génn na gàddaay dem Madina nag ba am ñaari at nag yàlla jox ko ndigal nag mu xeex ak ñoom nag ca la xeex yi tàmbali nag yonent leen yónnee ay njàngal di xeex ak ñoom de lor ju nekk nag lor nañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la waykat bi di wax ne bul jortu bi noonu yi di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla daf ko seetaan wala daf ko wacc yàlla seetaanu ko wacc ko jépp lor ju ko jotoon na yonent yi nga xam ne ñoo ko jëkkoon ndax mbit mu tat natt bu tat kooku fay fooralu nit ak yàlla daf koy yokk maqaama rek tey de daldi léeb bu fekkoon ne wurusu ngalam lakk ko ci safara dana wàññi dara jaam bon kenn du taamu balaa ngaa jariñoo sa wurus def ko ci safara de ni nga xam ne ni la safara di sellale wurus nag noonu la nattu di sellale nit yàlla de moo tax yàlla di nangu yenn jamono yi nit yàlla yi nattu di leen laal de waaye xam ngeen nag ne bari na loxo lu jóg jëm ci yonent bi yàllaa ko fekk de te booba xéefar yi bari nañ te booba lu nekkat ñame nañ ko su fekkoon yàlla seetaan na ko kon xéefar yi boom nañ ko de nit ñëwoon na bëgg koo rey sa xawras yoot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xareb zaati anmar bañ xare ba jeex yonent jàll xurwa dem ba sori saabaam ya gis genn garab mu wékk fa jaaseem su meeku di sangu xawras séen ko ni Muhammad a nga na le sori saabaam ya xamewut genn gànnaay yàlla na ma yàlla rey su ma ko reyu tey dal di fab jaaseem rek
di raam di watatu baag si yonent sallallahu alayhi wa sallam fa mu fekk fa mu taxaw xacc jaaseem ne ko kuy dox sama diggante yow Muhammad tey kuy tere ma rey la de yonent ne ko yàllaay dox sama diggante yow mu xacc jaasi ja rek loxo ba lox mu ànd ak jaasi ja daanu ci suuf yonent sol yéreem dal di ñëw fab jaasi ja xacc ne ko kuy dox sama diggante yow mu ne kenn xanaa sax mbaax rek de yonent ne ko waaye man maa yow mbaax sànni jaasi ja bàyyi ko booba bu yàlla nangoon na jaasi ja bu yàlla nangoon kon keroog foofu la bakkanam yonent di am Abu Jahlin bam ne dana rey yonent ba sallallahu alayhi wa sallam loo su kuyel gëlëm moo ko dogandu loo xam ne ngaamu ko waa ngi ca asamaan ngaamu suufaa ngay tege ci bopp bi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam de ana ummu jamil jabari Abu Lahab ba tabari